لاهوت الجلال وناصوت المثال الفاتح لجميع المخلوقات والخاتم بالأنبياء والمرسلين من الملك والملكوت في العزة والجبروت ولما سبق بعلم رب الأرض والسماوات مخرج الحبوب والنبات ناصر الحق بالحق بإذن الحق رافع المرفوعات والهادي لجميع المخلوقات إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ثم رضي الله عن سيدي سندي سمسمي فردي نفلي عتيقي كعبتي صفائي مروتي أحمد بن محمد أصيل التجاني أبي العباس مصداقا ما خلا خليفة الحاج محمد نص سيقي التجاني أبو العباس أحمد من يعطي المراطيب أرباب البداية وعن جميع خلفائه لا سيما من خال فقلبي ثم صاتي ثم روحي وداد في وداد في ودادي مولاي خليفة الحاج محمد الذي يلوح عليه سر القرآن والصلاة على النبي المصطفى العدنان لملاصمته إياه وكان مولاي من خليفة معروفا بالزهد والقناعة وكثرة الحياء من خليفة لا يخلو قلبه عن التفكر في أمر الله ولا لذانه عن ذكر الله من خليفة وكان لا يجارى ولا يداهى ولا يمارى جرجف يعني يا بركي في سبيلهما من خليفة قليل الكلام ما كثير الصمت عما لا يعني لا تراه إلا في حاجة الله ليلا أو نهارا وكان لا يخالط السلاطين والسفهاء ولا يهين الفقراء والعلماء دربه القشية وديدنه التقوى فهو معدن الأسرار وطب القلوب أصدق الناس كلهم بالمحبة لسا قال تفاوت الناس في حب الرسول على مشارب منهم في سابق الأذل فالبعض يصحو ويحيي ما يصاب به والبعض من سكره كالشارب الثمين وبعضهم صار مبهوت الهجاب جلا مما يشاهد والدير في وجالي مبين دينا بو يسنت يالا مي يالا دي جوجي سانغي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دي سلمال ci ay sahabam di ñaan ñu ngërmande yàlla wàcc ci sama sëriñ Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ki mam Khalifa waxoon de منير الدين نوى الدنيا بورد به حمر المساجد والسوايا فصل النبي مام خليفة كي waxoon ne àdduna lu koy leeral diine lu koy leeral lenn la ñu ko la mu ne bi ñu doon Seydi Ahmad Tidiane Cherif lu tax maam Khalifa wax loolu yàlla àdduna daal lëndëmul lool yàlla bind maam Adam waaye yëgu leen ne maam Adama taxul yàlla di bind daa am soxla yàlla bind na yonent yàlla Siisa waaye taxul yàlla bind yonent yàlla Nuuhu waaye taxul yàlla bind yonent yàlla Ibrahim waaye taxul yàlla bind yonent yàlla Muusa mais taxul
yàlla bind yonent yàlla Isa mais yàlla taxul muy bind ki tax yàlla di bind ko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla indi Seydina Muhammad mu leeral àdduna Seydina Muhammad nekk fi dund 63 ans génn àdduna bay fi ay saxaabaam ñuy dund di dundal di dund di dundal ba saxaaba yi génn àdduna taabi'in yi nekk fa di dund di dundal bañ génn àdduna taabi'in yi nekk fa di dund di dundal bañ génn àdduna dem ba àdduna lëndamaat kenn ni Seydina Muhammad afa muy ñëw na àdduna lëndamee woon yàlla wax Seydina Muhammad ne ko mbir am na àdduna soxlawaat nag ku mel ni yow Seydina Muhammad di xool ci leer di recherche ba Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu Seydina Muhammad ne ko kaay nag yow yaay sama sët bi set moo tax li ma amee woon yëpp laa lay ak yow laa koy jox nga dem leeral àdduna maam Khalifa ne Seydi Ahmad Tidiane Chérif mu niiru diine wa dunya waaye biiru din ci wëddo wi la ko leeral rek sinon man nga xam ne sa maam kenn du moom maam Khalifa mu niiru googu mu ëndi mooy wëddo wi parce que boo jëlee mim ñaata la 40 nga jël nu muy 50 ñaata nga am 90 nga jël yaa boobu ci kanam mu nekk 10 mu nekk 100 raa boobu di 200 boo ko boolee 300 la di astaghfirullah téeméer salatul fatihi téeméer laa ilaha illallah téeméer mu dellu ci alquran yàlla ne radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman khashiya rabbahu dégg nga boo jëlee mu niiru 300 la boo jëlee baatam radiya 300 la parce que ra 200 la dal di 90 yaa boobu ci kanam di 10 muy 300 dellu ci mu niiru delluwaat ci maam Khalifa ci wali yàlla fu muy wax naan wa fii maydaani taahatin taral asyaaq safatin lu tax mu ngi ne ridwaanin te mooy radiyallahu muniru diin wala xaati maam Khalifa ne wa tara da nga gis yow mi ma jàkkaarloo ñu ne ko ñes mi ñu gis mu ne al asyaaq mbooleem kuy sëri dañ ko gis ñu ne ko fu ñu def mu ne sëriñ ya laa wax saafatin dañuy def ay sàppe Ibrahim wa tara day am ñaari ma fool mu njëkk mooy al asyaqa saafatin googu mooy ma foolam ñaareel ma fool dafay nasab mandaga nasabam kasra gi jamu ana salim kasra la ñu nasabe parce que sàppe la jamu ana salim la ñu ne ko fi ñuy sàppe mu ne fii maydaani ci lefam sama waa ji Sidi Ahmad Tidiane lu tax mu ne li ridwaan yi ngir may am ngirmaane la rek tamay riir dobi parce que ridwaan yi mooy radiya 300 la astaghfirullah صلاة الفاتحة لا إله إلا الله أيوة اسمه ما سيدي أحمد تيجاني الشريف رضي الله عنه سيدنا محمد يباركم بنيو مجاكو نيمتي نكو دمال أمو وحنا لين 300 لا مودر دوي واي لو كاي اوبي فاتحة مونو كاي اوبي موي بن ñaareel ba mooy astaghfirullah ñetteel ba mooy salaatul fatihi ñeenteel ba di laa ilaha illallah mu tolloon ñeenti saxaaba yi boo jëlee fatiha mooy Aboubacar Siddiq lu tax Aboubacar moo njëkk ubbi islam moo njëkk tur te al fatiha boo jëlee astaghfirullah muy Seydina Omar parce que Seydina Omar bi mu tuubee la mbooleem yéefee commencé dugg ci dina ci nga jël salaatu ala nabi mu tolloog Seydina Ousmane parce que daawul nelaw kulla laylin day fanaanoo taxaw salloo rukoo ak sujud ak jàng Quran nga jël laa ilaaha illallah mu tolloog imam Ali karramallahu wajhahu mustajaabu ku dul yàlla mooy laa ilaaha illallah parce que Aliyun Abi Talib Haydara karara ba muy xaleel la ko yaayam ñëwoon na karara mu tolloog laa ilaha illa allah mu ñeenti saxaaba yi
déggu leen ma Seydina Omar mu tolloon ñeenti sahaaba yi nga ñëwaat ci Fatiha gi ñu ubbi wir dawi Fatiha googu Seydina Muhammad ne mooy sangi saari alquran yi comme ni nga xamee ne Seydina Muhammad mooy sang mboolem ku yenentu Seydi Ahmad Tidiane Chérif di sang mboolem kuy awliya Fatiha am lu ëpp fanweeri saar fanweeri tur te borom xam-xam yi dañuy wax ne anna kasratal asma'i tadullu ala sharafil musamma bëri tur day teg téléphone ak la ñu tudd Fatiha dañ koy tuddee suratul Fatiha di ko tuddee suratul umul kitab di ko tuddee suratul su'al dañ koy tuddee suratul afiya dañ koy tuddee suratul shafiya di ko tuddee suratul kafiya di ko tuddee suratul waqiya di ko tuddee suratul wafiya di ko tuddee sab'al masani di ko tuddee suratul ammi di Fatiha Seydina Muhammad ne Fatiha bu wàccoon ci Tawreet nit Moussa du nekk Yahud Fatiha bu wàccoon ci Injil nit Iisaa du nekk Nasara Fatiha bu wàccoon ci Sabuuru Daawud nit yonent Yàlla Daawuda duñ leen masku mooy soppi seen jëmm ya gorom Seydina Muhammad ne boo jàngee benn Fatiha jàng alquran lépp benn Fatiha rek boo amee aajo bu mu mën di doon moo xam ku bëgg xaalis la moo xam ku bëgg kër la moo xam ku bëgg tukki ma jox leen benn secret ci Fatiha boo jàppee njàppul sell nga jël sa kurus jàng Fatiha 70 fois juróom-ñaar fukki yoon aajo mu mën di doon bu ma yàlla dana ko faj Seydina Muhammad a ko wax damaa yantiqu anil hawa boo amaatee beneen aajo bu mën di doon nga jël Fatiha bind ko nangam boole ko baat nangam sangoo ko foofu la ñu yem nag foofu la ñu yem te Fatiha yàlla jël na juróomi turam dugal ko ci biir Fatiha ngir fooraay Fatiha nga xam ne moom la ñu ubbee wér daw yi te dañoo bëgg dugg ci wér daw yi dugg ci rañaan gi moom Seydina Muhammad bam demee di jëli julli parce que lii ñu ubbi moo tax te jumaa duñ ci def dara lu dul wasifa ak julli loolu tax foofu la ñu ñëw rek Fatiha yàlla def na ci Allah yàlla def na ca Rahman yàlla def na ca Rahim yàlla def na ca Rabbi yàlla def na ci Malik boo ko jëlee mu tolloon juróomi yeneen yi ulul azmi moom Fatiha nga ñëw ci Fatiha arafu yi ci 28 lettres la waaye am na biir araf yoo xam ne nekkul ci Fatiha Fatiha doo fa fekk taayun guy tegtale sabur alkane doo fa fekk faa guy fare guy tegtale alfurqatu tàqaliko doo fa fekk shiinun guy tegtale shayatin wala shaqaa'u doo fa fekk raa'un guy tegtale zulma guy firi lëndëm doo fa fekk zaayun guy tegtale zaquum doo fa fekk qaa'un guy tegtale qabar doo fa fekk jiimun guy tegtale jahim yi amul ci Fatiha lépp nag ngir foor ak Fatiha moo tax yàlla dugal ci araf yi ijji yële génnee ci dinaa bi nga jógee ci Fatiha nga dem ci astaghfirullah te astaghfirullah Seydina Muhammad nee na wa ma kaana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim yow Seydina Muhammad fee yaa ngi ci sa gaay duñ la mbugal duñ leen mbugal ñoom mel ne dañ koo laaj na ko waaw gannaaw bu Seydina Muhammad génnee àdduna kon dañ ñu mbugal yow yàlla ne déedéet wa ma kaana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun feeg yéen a ngi sax ci astaghfirullah yàlla ne du mbugal kenn yàlla waxaat ci alquran istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin yow mi bëgg alal yow mi bëgg doom yow mi bëgg wërsëg yokku demal ci astaghfirullah yàlla waxaat ci alquran ne wastaghfirullaha inna allaha ghafurur rahim bakkaar boo ko defee lu mu tilim tilim demal ci astaghfirullaha demal yàlla jégal te xam ngeen astaghfirullah ñaata la ciy tijaan di def chaque at chaque jour laa wax ñaata la fay def 230 lay def astaghfirullah bu dee ci at mi
moom Tijaan ñaata lay def ci astaghfirullah bu dee ci at mi dafay def 94 900 ci astaghfirullah ci istighfar moom lay def ci istighfar 94 900 moom lay def ci istighfar moom Tijaan boo xoolee yombut 94 juróom-ñeent fukki junne ak ñeent ak juróom-ñeent téeméer moom ngay def ci astaghfirullah gannaaw bi nga jàngee astaghfirullah ba pare nga dugg ci salatul fatihi salatul fatihi gi nga xam ne Seydina Muhammad wax na ne salatul fatihi amul kum man di doon sa bàkkaar lu mu bëri boo saxee ci salatul fatihi day lakk bàkkaar Muhammadul Bikri ne yow mi jàng fatiha benn yoon bu keroog yawmal qiyaam nga nar dugg safara ñëwal jàpp ci sama loxo ne ma yaa waxoon ne ku jàng benn salatul fatihi doo dugg safara mu ne maa ko garanti benn salatul fatihi ku ko jàng doo dugg safara Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ne salatul fatihi ngi ne lim am boo jëleen juróom-benn téeméeri junni ci sikkar nga koy sikkar ci beneen salaatu bu dul salatul fatihi ci sikkar benn salatul fatihi moo ëpp tiyaabo ci sikkar juróom-benn téeméeri junni ci beneen salaatu bu dul salatul fatihi Seydi Ahmad Tidiane ne salatul fatihi ngëneel la bokk na ca boo jëloon téeméeri junni ci xeet wu nekk am téeméeri junni ci giir gu nekk am téeméeri junni ci nit ñooñu ku ci nekk dund téeméeri junni at yooyee nga jël ko ak téeméeri junni nit ñooñee ak téeméeri junni giir yooyu ak téeméeri junni xeet yooyu chaque jour ñuy sikkar téeméeri junni salaatu bu dul salaatul fatihi yow boo sikkaree benn peeru salaatul fatihi la ëppale Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo ñu indi loolu te yow Tijaan bi xam nga ñaata nga ciy def ci salaatul fatihi chaque at 118 000 moom ngay def ci salaatul fatihi 260 téeméeri junne ak fukki junne ak juróom-ñett ak ñaar téeméer ak juróom-benn fukki junne moom ngay def ci salaatul fatihi te boo ci defee benn rek yaa ëpp la njëriñ nga ñëw ci lan laa ilaha illallah laa ilaha illallah araf yi fukki araf ak ñaar la boo ko waxee ci guddi ñu jéggal la bàkkaaru guddi nga wax ko ñu jéggal la bàkkaaru bëccëg moo tax maam Xalifa ne nit ñi dañoo maroon ci wàllu yàlla nit ñi daw nañ fure xamuñ kan la ñuy dem mu xettali leen génne leen ci njàqare bu ñu nekk ñu dem ci kenn tamay kan Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu maam Xalifa jàkkaarloo ma ne ko xaw fu bëriet moo ngi nii kii xettali mu ne feeñ dina amat ñu ne ko woo kan la mu ne miftaaxul wilayaati ki nga xam ne mooy picc caabi wilaya yi boo ko xamul ñu ne ko waaw sëriñ ba fu mu dëkk maam Xalifa ne bu ngeen ko xamul Seex yi nag mooy sama sëriñ ay waay Ñas radiyallahu anhu maam Xalifa dafa bëgg Seydi Ahmad Tidiane ba bu koy wax bëgg koo bokk kenn moom kenn moo koy jël ne lañ maroon ci ay at wala xam yàlla kenn moo ñu koy jox te mooy kii te mooy Seex yi sama sëriñ bu Seydi Ahmad Tidiane boo ko xamul mu ne misbaaxu bi junnaati mooy leeral mboolem lëndëm gi nga xam ne ginnaaw bi fi Seydina Muhammad jógee àdduna dafa lëndëmoon lool maam Xalifa bi Seydi Ahmad Tidiane Chérif ñëwee la leeral mboolem àdduna ñu ko waaw xaw fu nga indi itam ngeen ne xaw su maam Xalifa ne yëgu leen ne dafa am lu ñu tuddee awliya am na ay wàllu yàlla ne ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxsanun am lu ñu tuddee awtaat am lu ñu tuddee anjaab am lu ñu tuddee afraad am lu ñu tuddee aqtaab waaye nag ki nga xam ne mooy seefu ñëpp kooku mooy xaws maam Xalifa ne man waxuma ak awliya yi déedéet maam Xalifa ne waxuma ak afraad yi déedéet waxuma ak anjaab yi déedéet waxuma ak aqtaab yi kenn laa wax tamay xawsul bariyati kenn kan mooy seen président xawsul bariyati ana ñu sopp Seydi Ahmad Tidiane Chérif xawsul bariyati maam Xalifa ne Seydi Ahmad Tidiane Chérif mooy xettali bi ndef miftaaxul wilayaati kooku mooy caabi mboolem wilaya kooku mooy sama sëriñ Tidiane moom la ñu dakkantele ak Tidiane yëpp misbaaxu maam Xalifa ne mooy lamp ba du jannaati mboolem la nag Seydi Ahmad Tidiane moo ko leeral Seydi Ahmad Tidiane mooy
waa ji li arbaabi futuhaati booleem ko am fatu yan ko Seydi Ahmad Tidiane sopp Cheikhuna Tidiane lahu firaadu la ilaha illallah lahu firaadu d'accord taxaw lahu firaadu ana soppi Seydi Ahmad Tidiane Chérifia lahu firaadu Seydi Ahmad sama am na borom marwa may ma tuuti sama borom mbaar ki man ñëpp jiitu ci kanam di doxal ci kanam di doxal ci gannaaw di doxal ndeyjoor di doxal càmmooñ képp koo xam ne ñëw nga ci moom mu nangala Seydi Ahmad Tidiane Chérif ba nga fas dell képp ku ñëw ci moom mu nangala Seydina Muhammad ba nga fees dell képp ku ñëw ci moom mu nangale yàlla ba nga fees dell maam Khalifa ne laful firaat bi asraari ay secret yoo xam ne Seydi Ahmad Tidiane moo ko wéetoo yaqussu fiha tegleel nañ ko moom secret yooyu bayna al xalaa'iqi ci diggante mi def yëpp la fii ala maqaamaati boolem maqaam yi gën a kawe ci maqaam yi Seydi Ahmad Tidiane moo ci xabbaahu may na ko mu Seydi Ahmad Tidiane xabbaahu may na Seydi Ahmad Tidiane taaha Seydi Ahmad taxawal ay waay maam Khalifa Niass radiyallahu anhu taxawal tuuti wala turu Seydina Muhammad yi bëri na dégg nga ma de waaye maam Khalifa haba taaha hu la ilaha illallah كنا رحنا إن كان للناس أو راد وأسرار فلي بأمضاه قل بالكون أفكار كان للناس راد وأسرار فلي بأمضاه قل بالكون أفكار من خلفني حبا maam Khalifa ne xaba may na ñu ne ko kan mu jël ma foon ma indi faay ja ci kanam ne Taha yi ma daara ci maam Khalifa turu Seydina Muhammad yi bëri na lan moo tax mu ne Taha Seydina Omar xam nga Taha boo ko chiffré 14 la 14 mooy tolloog li ma wahaabu mooy turu yàlla kay may xakkur maam Khalifa indi Taha mu tolloog li ma wahaabu Taha di turu Seydina Muhammad maam Khalifa ne xaba may na ñu ne ku may mu ne Taha googu mooy Seydina Muhammad waaye yàlla mi wahaabu moo jox Seydina Muhammad lépp lu dul yàlla nga Seydina Muhammad te léppam lu dul yeneen doom nga jox ko sama waa ji Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu ne lu mu ko may mooy lan xaba Taha bima lam yuti ahad wallahi ndeysaan min al kamal li arbaat wilayat maam Khalifa ne xaba may mu ne kan mu ne Taha kan la may mu ne Seydi Ahmad Tidiane lu mu ko may mu ne bima may yoo xam ne lam yuti yi Seydina Omar boo jëlee lam mën naa dàq lu passé ak luy ñëw lam xarfu nafyi wa jasmin wa xalbin mudaari'an maadiyan maam Khalifa ne lam yuti ñu joxul ko ci lu passé ak luy ñëw ahadan kenn may ma foofu tuuti wala yàlla jël na ahadiya doom nga wax naa leen yàlla kenn la lenn la yaa ngi dégg jël Seydina Muhammad def ko mu nekk kenn moom Seydina Muhammad ci lépp Seydina Muhammad jël kenn gi nekk kenn ci yonent yi jël ko jox ko Seydi Ahmad Tidiane mu nekk kenn ci mboolem wali yi moo tax maam Khalifa ne bi maa lam yuti ahadan loo xam ne yàlla moo ko jox Seydina Muhammad mu jox ko Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga xam ne kenn du ko am mooy lan min al kamali laala moom mat la xam nga boo waxee baatab kamal mooy mag goo xam mënut a yokkati dara ñu ne ko mag yi ñu koy amee mu ne li arbaabi wilayat yi mboolem ku aw wilaya yaa ngi ko toppante koo ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu d'accord min ba'di ma haaza waaw ma haazuhu min sharafin wa faqahum bi ziyadatin adidatin moom Khalifa ne ginnaaw bu mu rawee wali min baadi ma xaafa gannaaw ba laqee moom Seydi Ahmad Tidiane mayu ne yi nga xam ne xazuuhu laq na ko
min sharafin ci foolaay maam Khalifa ne wafaaqahum daf leen kawe ñoom waliyu ya wafaaqahum daf leen kawe ñoom afraad ya wafaaqahum daf leen kawe ñoom anjaab ya wafaaqahum Sidi Ahmad Tijaani da leen kawe ñoom aqtaab ya moo tax mu indi xaw ñu doon ko kawe ga mooy la mu ne di siyee tëti ci ay ndollal yoo xam ne hadiyaati yu limu la sahlu sadiyati da ko wax sahlu sadiyati am ñu sopp Sidi Ahmad Tijaani ma'mumun tariqati maam Khalifa ne Sidi Ahmad Tijaani sahlu sadiyati ku yomb jikko la yow sahlu sadiyati Sidi Ahmad Tijaani jikkoom dafa mooy lool ma'mumun tariqati Sidi Ahmad Tijaani tariqam ba boo ca jàppee da nga am sécurité àdduna maqsuudul xaliqati booyam kuy mbindeef yaa ngi jublu ci Sidi Ahmad Tijaani kulli muhimma booyam itte boo am yaa ngi dem ci Sidi Ahmad Tijaani taxaw mu fayal la ko lahu tasarrufu la ilaha illa Allah lahu tasarrufu lahu ñeel na Sidi Ahmad Tijaani fi ne amu ne at-tasarrufu ay tasarrufaat fil akwaani ci mboolem kawni ajmaiha mboolem kawni la wax kadaka tarbiyatu kasaka ne ko noonu tarbiyatul arwaahi day ko wax wasaat ruuhi ak jëmm yi Sidi Ahmad Tijaani di tarbiya li yóbbu ci yàlla moom Sidi Ahmad Tijaani lu toll nag kafak bi Sidi Ahmad Tijaani mën na faa defar nit may ma dafa am benn dëkk am benn muqaddam bu génnoon àdduna ca dëkk ba Sidi Ahmad Tijaani waaw ana waa ji ñu tuddee Suxnuun ñu ne ko kooku agresseur la de kooku kenn ñemewu koo jege agresseur yoo dégg rek ne agressé nañ ci dëkk bi moom la Sidi Ahmad Tijaani ne kooku laay fal muqaddam agresseur ñu ne ko koo xam ne agresseur ndax ngay fay muqaddam mu ne leen moom laay fal muqaddam mu bind benn leetar ne leen dem leen ngeen joxal ma ko mu ne ku ñemee yóbbu leetar ba am ku génn ci taalibe ne man ñu jox ko leetar mu dem na gars yi jaaxle ne kii lu muy def fii képp ku fi ñëw ñu ray la moom mu am fi du ñëw fi waaye daa am ku ko yónni de moom kan maa ko yónni kenn du moom mu ñëw nag ne Suxnuun lay laajte ñu ne ko mi ngi nii mu yëkkati leetar ba jox ko bi mu lemmee leetar ba leer dugg ko mu daanu xam bi mu dimbali ko mboolem luy góor yàlla yi de xam mu xam ko Sidi Ahmad Tijaani fal ko mu xaddam man Khalifa ne lahu tasarrufu fi akwaani ajmaaya kadaka tarbiyatul arwaahi wa zaati lu mu ci teg yufiidu dana bëbbal moom Sidi Ahmad Tijaani min bahri irfaani géej gaa moom géej ak xam yàlla la Sidi Ahmad Tijaani ma doon ak tëbb min faydi mu ngi bàyyi ko ci bëbb taha min faydi taha bi asraar saniyaat ci ay sekkan yëkkati ko yoo xam ne Sidi Ahmad Tijaani lay def surbaabu waay gars yi la ilaha illa Allah surbaabu waaw min aali hadratihi nisan min aali hadratihi Seydina Omar sama am ne zur fexeel ba siyaare baabahu buntu Seydi Ahmad Tijaani in takun boo bokkee min ahli hadratihi ci ñooy xadaraam ñu ne ko loo fay jëlee fa innama baabuhu maam Khalifa ne xamal ne buntu Seydi Ahmad Tijaani baabu saada mooy buntu mboolem texe parce que mboolem texe Mustafa ku sopp Seexuna Tijaani fa Mustafa Sharifa fa Mustafa kuntaan na ki bi fuyuudi sirri xalifahu ci la wutal foofu xalifatu Seydi Ahmad Tijaani mooy xalifa fi kulli bariya mboolem li ne Seydi Ahmad Tijaani mooy sa xalifa kama amma bëri na bu matee kama amma bëri na bu matee kana amma bëri na bu matee anwaarihi ay leeram madadun ak tëbb amma al anasi maam Khalifa ne mat na al anasi ni ñëpp bal kull al xaliqaat bal kull al xaliqaat bépp mbindeef lahu min al xatmi lahu ñeel Seydi Ahmad Tijaani ala rubbatin samaqat mboolem daraja ji gën a kawe Seydi Ahmad Tijaani mboolem tudd yi mooy kawe ñu parce que ñu ñëw Seydi Ahmad Tijaani bëri na ak génne ko tuddee Seydi Ahmad لا إله إلا الله من وجه أحمد أيوة يدفن من وجه أحمد من خليفة جاكر من خليفة دي تك من اللي Seydi Ahmad Tijaani dafa nekk fële من خليفة دي تك نام قوس بريتي ديكو جوب
مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات ممد أقطاب أهل الله أجمعين منه الفتوح لأرباب الفتوحات هباه طه بما لم يعطه أحدا من الكمال لأرباب الولايات لما تبير سلامة تجاني نقفت خوكو من أوجه من وجه أحمد من وجه أحمد إيه من تكيت أقام سلامة تجاني بدر ليعمل من على محمد بدر إيه لهم سلامة تجاني بحر ممكن تبين سميه من سلامة تجاني ممكن تبين ولا مرسل سبب العتيق ما جيت لا يستطيع أحد لا يستطيع أحد مع الحوادث عن قلبي فوق صخرة مع الأوالك فوق صخرة مع الحوادث عن قلبي فأبكلها نور المعارف هبر ومن يبيه هبر ومن قلبي maam Khalifa maanaam dafa jël léppam jox ko Seydi Ahmad Tidiane kuy jooy du na benn façon jooy lay jooy wa minhu furada سقط يا نزادا في موجتي خادا فالعين تنصر الراب نزلامين وفردا maam Khalifa lépp may jooy ngir sopp Seydi Ahmad Tidiane فدمعهما رنقني ñaari bëj léegoo leen sàkk bun lay doon léegoo leeg diimatun léegoo leeg rachun léegoo leeg tawkaafun léegoo leeg tënhamilaani ay dafa faar moom Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu ne ko lan la faar mu ne alxawaalika mbooleem jërëjëf yàlla yàlla dafa la fataxu ci barke Seydi Ahmad Tidiane parce que yaa ruba fataxin مبين النار تابعوه لكنما دهبهم كتم الكلامات سبب جل بكون الله أحمد نحن كقولن توب مويلان بلا جامع بدر برم الله الرحمن كنا نمان لسخول دادلر نجيس رسول الله مني والله الرحمن برم الله أحمد ونيسكا ولا برم نكمان مومان موتبه مقام شيخ يعني الله دفع الفتو سبب مام خليفة ما حفارنا مام سيدي أحمد تجاني ñu ne ko lu faar mu ne alxawalika mboolem ñuul yi nga xam ne sinama bu la neexee nga naan anqal bi baax na bu la neexee nga naan min xaal bin baax na xar fu jege dañu ko tuwanti maam Khalifa ne dana fekk koo xam ne moom Seydi Ahmad Tidiane dafa lëndëmoon lool Seydi Ahmad Tidiane Chérif ñuul bi nekk ci xol mu effacé ko waaye bu ko effacé lu mu indi mu ne fa abdalaha mu wattee ñuulu xol boobi lan la koy wattee nuural maarifi leer a xam yàlla ak lan mu ne mboolem loo xam ne day gindi nit mu dugal ko ci biir xol moom Seydi Ahmad Tidiane fa abdalaha nuural maarifi an faydil faydaati wala min faydil faydaati kooku mooy Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu Sina Omar yemal foofu ñu dugg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kiroon maam Khalifa di wax ne fa aynuka aynul ayni wal aynu aynuhu wa ya'rifu hadha man lahu fika mashrabuhu maam Khalifa ne fa aynuka sa jëmmu yow Seydina Muhammad ñu ne mu ne aynul ayni mooy jëmmu yëpp waaye nag wal aynu jëmmu yëpp ñu ne mu ne aynuhu jëmi Seydina Muhammad la ñu ne ko waaw ñes yow lan ngay wax ni ndax nit am na kenn am na ku dul Seydina Muhammad mu ne xaal li ma wax mu leen koo xam nag wa yaarifu hada wa yaarifu dana xam hada wax ji man koo xam ne lahu ñeel na ko mashrabu naanu waay fii ka ci si yow Seydina Muhammad ku naanee ci yow yaa koy xam te man nag damaa naan ba man di moo tax wax yii may wax yéen mu leen koo xam parce que sakirtu
وما القمر المحتق سربنا ولكن بأوصاف النبي محمد يدب بقلبي سر أوصاف حبه دبيب هميات المدام المهتدي مام خليفة رضي الله عنه borom antiya bu la neexee nga dem ci jaabat qifaaran biha dallani biha salma ilayya wa duni bahru alwali bu la neexee nga dem foofu jaabat maam Xalifa ne dafa mel ni ki dama toog am benn jigéen ku ñu tuddee Salma di ñëw Salma a ngi bàyyi ko àll bu sori maam Xalifa ne maa ngi ko gis ak taaram maa ngi ko gis ak yeeram ma ne leen bàyyi leen ko mu ñëw rek maam Xalifa ne jaaba dafa dagg ñu ne ko ñes ku dagg mu ne Salma mooy faay ji ci kanam ñu ne ko Salma boobu la la dagg mu ne kifaaran ay àll yu wéet bi aadan àll yu sori yoo xam ne la anasi bi amul benn xeetu wéetal bu nekk ci àll yooyu ilee jëm ci man ndaw suñu tuddee Salma ngir taaram waaye nag maam Xalifa ne wa duuni diggale na ma man ak Salma bahrul ahwaali géejug ci tàng yu lëndëm lool dox na sama diggante man ak moom waaye nag Salma ngi ñëw xaadal kus moom Salma ilee jëm ci man waaye nag maam Xalifa ne wa man siluna suñu wàccuwaay bi jaraay mooy kekkeer fa lañ dajee man ak moom waaye nag fa xëy jët yénu ngir na fa xëy jët gësam na lii ñeexal ma aw jaay sama xiir wa aw jaali ak sama métit moom Salma ngir taaram ma ànd ak Salma baatat feneen na moom Salma tajiw bu di dag alfayaa fi ali manding yoo xam ne laa anisa biha Salma commencé dagg ali manding yoo xam ne amul kenn ku fa nekk pour man ñu dem ba ci kanam mu ne Salma yow laa wax ak sa taar Salma yow laa wax ak sa rafetaay Salma yow laa wax ak sa takkaay man soxluwuma la kenn laa soxla te mooy Seydina Muhammad ne lakin qalbi li hub bil Mustafa abadan qad maal anhu bisaar الدل والغالي قلبي لحب بالمصطفى أبدا قد مال عن حب ذاك الدل والخالي مام خليفة لكن قلبي لحب المصطفى أبدا قد مال عنه بصار الدل والغالي لكن قلبي لحب المصطفى أبدا قد مال عن حب ذاك الدل والخالي مام خليفة لكن لتخدم إلى لو كنتي لكن لتخسم القي لكن لتخسم لبو ما def ko ci tagg Seydina Muhammad maam Xalifa na qalbi sama xol ñu ne amu ne xat maa la dafa jeng li hubbil Mustafa ngir sopp Seydina Muhammad ci la jeng jëm waaye nag an hubbi waati dalli walis may soppi jigéen ngay borom ak jengeñ lu wal xaali ak jigéen ngay borom ak xaaf yàlla moo tax maam Xalifa bi ko Seydina Muhammad feeñoo xasal na ko fu ne di wiiri rek mu julli di fajar rek ñëw fekk Seydina Muhammad dugg ci mbaar mi toog mu jàkkaarloo moom rek maam Xalifa xaar ne lu ma daan wax jaabat dama daan xësal lu ma daan wax arixtu min baariqin fawqa alxima xaraja fa baada qalbuka lil ashwaaqi muhtalija lu laa daan wax lu ma daan wax qad haja shawqi ila duuri ahibaa'i barqun ta'allaqa fi dayjuri zalmaa'i yabdu amaanan wa yaxbu anka aawinatan wal aynu tanqubu minhu lamhata arraa'i فبت أرقبه من بعد ما هجع سعبي فيوقد نارا بين أحصائي كأنما الصحب من جفني ماطرة فالجسم يجمع بين النار والماء آهن لقلب يعنيه الغرام فما يزيده الحصر فيه خير إغراء قلب دياصر والشوق المبرح لا من هب مين ولا من وأصمائي والهب من هبه بالروح ممتزج قبل تكون مخجر الراح بالماء كتم سيدنا محمد ما قال ذكر أنت للكون لما جدا لا بها
borom leer ga Maam Khalifa Niass borom mbaar ma Maam Khalifa Niass ki soppoon Seydina Muhammad ba buy dox naan kaana ma'i badrul kamali haythu yamilu qalbi yamilu Maam Khalifa ne fu mu jëmoon Seydina Muhammad ñooy ànd Maam Khalifa ne dama leen di jàngal kan mooy Seydina Muhammad indi ñu benn téere tuddee ko Mir'aat as-Safa Seydina Omar xam nga luy Mir'aat mooy firi seetu danga koy teg rek jàkkaarloog Seydina Muhammad Maam Khalifa topp Seydina Muhammad ba nekkee leer ba leer ga di liir Maam Khalifa indi lépp dugalal ñu ko ci Mir'aat as-Safa dalee ca leer ga génn ca Maam Khalifa dalee ca maam ya ne Muhammad Abdallahi Shayba Hashim Abdul Manaf Qusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalibu Fihru Malik Nadar Kinana Qusaymata Mudrikata Ilyas Nisar Maada Adnan maam ya jeex Maam Khalifa dugg ak ñun ci Shaybatun Idrisan Samara Amran منعته من قومه صباعه فوق يهمد النجهين ضاء ضياء في وجهه للإله فاشتاقت لضياء النساء فوق يهمم خليفة وقال سيدنا محمد كان لقنا سيادنا سيدنا محمد قمنا بن بسل قمنا بن ويرلا قمنا بن وقت لجيكو فنلا من ولد المصر تفى بالإثمين في شعب أبي طالب وحق لنا Maam Khalifa waxal ñu la xewoon ca gën a seeg àdduna Seydina Muhammad Maam Khalifa waxal ñu Seydina Muhammad kañ la raam Maam Khalifa waxal ñu Seydina Muhammad kañ la taxaw Maam Khalifa waxal ñu Seydina Muhammad kañ la taxaw yaa ngi Maam Khalifa waxal ñu Seydina Muhammad kañ la dox Maam Khalifa waxal ñu Seydina Muhammad kañ la commencé di daw Maam Khalifa waxal ñu Seydina Muhammad kañ la commencé di sànni Maam Khalifa ne idhaba fi شهرين حبوا شريعا إن حبو الأمين لهو الحباء رمز جيم قام المشفع فيه ذو انتصاب في داله المشيحاء Maam Khalifa ne مسرح مشيه بحار سور للكواهل فسيح يرمس داء Maam Khalifa ne حصرة قد يرمي سحام وحارة من أعاجيب رميه العقلاء Maam Khalifa dugal ñu foofu waxal ñu kañ la yónni Seydina Muhammad Maam Khalifa waxal ñu kañ la Seydina Muhammad rañaani ñu ne ko ñas bindal mu ne summa usra bihi ila mawdihi lam takku fihi min qablihi al-anbiya Maam Khalifa ne xam naa Seydina Muhammad kañ la rañaani Seydina Muhammad kañ la jëli julli ñu ne ko ñas yaa ñu waxoon ne lépp lu wéree ci Seydina Muhammad ñëw leen ma waxal leen ko Maam Khalifa nag xam naa ban bés la rañaan ga Maam Khalifa nag xam naa ban weer la Maam Khalifa nag rañaan ga xam naa ban waxtu la Maam Khalifa nag xam naa rañaan ko lu ko waral ñu ne ko ñas bindal mu ne summa usra bihi ila mawdi'i lam takku fihi min qablihi al-anbiya
تكون فيه من قبله الأنبياء ثم أسرى به إلى موضعنا تكون فيه من قبله الأنبياء من خليفة يورا نيانجي من خليفة أسمان السوف يقولوا suufanti suuf di wax asamaan naan ko maa la gën asamaan naan ko gënoo ma waxal ma ngëneel la suuf naan ko xanaa xamoo ne yàlla taaralee na ma doj yi yàlla taaralee na ma gàncax yi yàlla taaralee na ma garab yi yàlla taaralee na ma kër yi yàlla taaralee na ma dex yi ak géej gi asamaan naan ko nangu huma suuf ne ko waaw lu tax nangoo asamaan ne ko xanaa xamoo ne jant bi ci man la nekk xanaa xamoo ne weer wi ci man la nekk xanaa xamoo ne biddiw yi ci man la nekk xanaa xamoo ne arash ci man la nekk xanaa xamoo ne kursi yi ci man la nekk suuf naan ko waa maa la gën ba tey de asamaan naan ko wax ma ngëneel la suuf ne ko li ma la gënee sama kaw am na néeg bu fa nekk ñu koy tuddee Kaabatal Musharraf néeg boobu wali yi dañ fay wat néeg boobu yeneen kuy dañ cay wat néeg boobu nit ñi baax ñi dañ fay wat asamaan naan ko loolu jarul nga ma ciy puugareeku man sama kaw am na néeg bu ñu tuddee Baytal Maamuur chaque jour juróom ñaar fukki junne malaaka danañ ko wat ba yàlla bindee àdduna ba tey bu wat damay dem doo ñëwaat sa morom ay ñëwaat moo tax yàlla moo bëri mbindeef maam Khalifa nag kaay ma wax leen rañaan nga nu mu demee ñu ne ko ñas bindal yow mi gàgganti gag yi yow mi saraatee يا ربنا من قالس الحب لص المديح وهر في قالس الحب إلا قالس الكريم مام خليفنا ثم أسرى به إلى موضع لم تكون فيه من قبله الأنبياء ثم أسرى به إلى موضع maam Khalifa déglu leen wax ji bu baax maam Khalifa summa usra bihi ila mawdi'i lam takku lu tax mu asaf nun nga dégg ngeen Ibrahim wa min mudaari'i li kaana munjazim tuhsafu nuun wa huwa hassun malbuzim mudaari'un kaana waxtu jasama bu ñëw dañuy dagg nun nga jàng alquran فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا فلم يكن لي الله وقال سيدنا محمد نكو فلا تكو في ضيق مما يمكن dañoo asaf nun nga ñëwaat ci suuratul Maryam walam aku baqiya mudaari'un kaana waxtu bi jasama dañoo asaf nun nga maam Khalifa na summa usraara ñaanee na moom yàlla ñu ne ko kum rañaane mu ne bii Seydina Muhammad jëmee ko fan mu ne ilaa mawdi'in mu jëmee ko ci barab boo xam ne lam tëkku jegiwut boo waxee lam tëkku nga firee ko nekkut da ngay daan lam tëkku jegiwut nga koy firee ñu ne ko kan mu ne anbiyaaw mboolem ku yenentu min qablihi njëkk Seydina Muhammad ak min baadi mu asaf ko ay maam Khalifa Niass ثم كان لن يخم خطبه مام خليفة قال ثم أسرى به إلى موضع لم تكو تجيه الأنبياء مولم كيرين من قبله نجد سيدنا محمد أقوى من بعده نجد سيدنا محمد فمدم أمور كن لك فدم وإذا كنا أمور كن لك فدم أما حب وين الموت أتفزا من النبوة فيك سير بيع كما أتى الأنباء حكم عام حب من النبوة فيك سير بيع
ko ñas ba Allah maam Khalifa na ama xubbi hadam xubbi guy fi sopp waaye nag fukk ak ñaar la ca namu ca yeneen tuga Seydina Muhammad bi mu gën a see àdduna Makka yónni wuñ ko ba dem 40 ans soo ko yónni waaye bi nga ko yónnee ba yeneen tuga am fukki at ak ñaar mooy boobu ma nga am 52 ans boobu la ko yàlla wax ne ko kaay seet si ma nga ne ko waaw ci ban weer maam Khalifa ne fii kalbin min rabiin maam Khalifa ne weeru gàmmu bi mu demee ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñaar maam Khalifa ne kama ata nii la ko indee al an baawu xibaar ya maam Khalifa ne suufal ci suuf rek di wax asamaan naan ko maa la gën asamaan naan ko gënoo ma wax ma ngëneel la suufal naan ko wax naa la li ma la gënee wax naa la sama kaw am na néeg bu fa nekk fi la ñuy ñëw di aj asamaan ne ko xanaa xamoo ne baytul mahmur mi ngi ci man xanaa xamoo ne aljana ci man xanaa xamoo ne kursi yoo ngi ci man suuf naan ko anna sayyid al mursalin wa habiba rabbil alamin wa afdal al mawjudat alayhi akmalu tahiyat ci sama kaw la nekk te bu faatoo sama biir lañ koy denc te sama kaw lay dawal sariyaam asamaan xam ne suuf dañu ne ko mu jooy jàkkaarloog yàlla ne ilahi anta tujibul mutarra ida daaka yow yàlla yow mi nangu ñaanal ku loolu bu la ñaanee dama bëgg nga nangul ma yàlla ne ko lu ma lay nangul laaje ku xam mu ne ko suuf dama doon puugoo wante moom waaye gañe na ma ci kenn la ma gañee te mooy sa waa ji Seydina Muhammad dama bëgg nga yëkkati ko mu ñëw sama kaw dëgg sama kaw ndax ma foor ni suuf fooree ma am taar ni suuf amee taar parce que maam Khalifa waxoon na ne lahul jamaalu kama lallayta yushbihuhu shamsun wala qamarun fi udmil aali yàlla ne ko nangu naa sa ñaan bi yàlla nangoo ñaanam o Jibril ne ko Jibril kaay Jibril ñëw yàlla ne ko bul sabal tey benn sabal o Mikaayil ne ko bul sabal benn sabal o Azraayil di malakul mawti ne ko bul ngëb benn ruuxu te yàlla bi mu bindee àdduna ba tey sa segentu lu mag juróom benn junne doomu aadama danañ génn àdduna sa segentu la wax yàlla o Azraayil ne ko bul ngëb benn ruuxu Jibril ne ko yàlla lu xew ajaatil xiyaamatu ndax yamal xiyaam dafa ñëw mu ne ko déedéet waaye demal aljana danga fa fekk juróom-ñaar fukki junne wala ñeent fukki junne alburaax nga jël benn alburaax nga dem ci Seydina Muhammad nga lim ko maam Khalifa nag xam naa ne ba mu seeti yàlla kan la àndal ñu ne ko ñes bindal mu ne rafaxal ku ànd ak mu ne al Mustafa kuñ tànn ki mooy faayil ja al aminu nekk naat ci Mustafa ñu ne ko kan la aar mu ne Jabrailan lu xale ci Jibril maam Khalifa ne woofu ñoom malaaka yi ñu ne amu ne fu ñoom dafa xaw ay àndandoor lañ sama waa ji bu ko ñàkkati sàll jërëjëf yal yàlla barkeel la Seydina Muhammad yàlla wax Jibril ne ko demal jël alburaax nga dem ca moom Jibril bu mu demee aljana fekk fa ñeent fukki junne alburaax bu ci nekk ña nga bind turu Seydina Muhammad ci jëwër mu fekk alburaax yii ngi lekk yii ngi naan mu fekk benn alburaax ma nga beru lépp naanu di jooy jooyu métti Jibril la ngay jàkkaarloog moom naan ko maalaki ya buraaxu yow alburaax pourquoi say morom yi di lekk pourquoi say morom yi di naan yow lekkoo naanoo mu ne ko yow Jibril man nan laay lekkee Jibril man lan laay naanee lekk ak naan danga koy bëgg waaye man bëgguma ko dafa am benn tur bu ma dégg bu ma ko dégg léegi man na ñeent fukki junne at booba ba léegi lekkuma naanuma ngir sopp Seydina Muhammad waaw waaw Jibril ne ko waaw kooku ne daa war a seeti yàlla kaay yaa ko war a yóbbu te alburaax ma wax leen ko nu mel moom alburaax
alburax moo kawe mbaam waaye yées na baax la lu ñu tuddee markel ko ëpp alburax lex ye comme lexi doomu aadama alburax ñàkk wakke ñàkki fas génge comme génne gélém tànkee comme tànke gélém weye comme wexi nag alburax diggante ñaari tànk yi am na mbagg ma fa nekk boo xam ne day tàkk fu bët ba dal rek fa lay wewe dal moom alburax Jibril la ngi naaw alburax a ngi naaw maam Xalifa ne fekkee naa ko ñu ne ko ñas bindal yow mi gàgganti gag yi yow mi sara téere yi maam Xalifa ne raafaxal mus tafal aminu baaban jibrailan wa hum humur rufaqaa alburax fu bët ba dal rek fa lay tànga bàyyi daw alburax ngi bàyyi ko aljana jëm ci fii si àdduna fu ñu tuddee Makkatal Mukarram Jibril la ngi naaw alburax ngay naaw ba yegg si ni jëpp ci kanam Seydina Muhammad fekk Makka Seydina Muhammad te di daw yàlla ne subhaanallazi asra bi abdihi ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله جبريل bi mu ñëwee fekk Seydina Muhammad tëdd di dallu mu ne ko bëgg Seydina Muhammad jóg fekk Jibril a ngi ànd ak Mikaayil moo am satala boo xam ne ndoxam Samson lañ fa def Jibril téye paaka ba ju ee Seydina Muhammad mu jóg ñu tëral ko xar dënn ba génne xol ba raxas ko maam Xalifa ne juróomi yoon wala ñeenti yoon lañ xar dënn ba biñ xaree dënn ba génne xol ba raxas ko luñ fa doon raxas mooy lu mu deret bi nga xam ne mooy waral doomu aadama di añaan mooy waral doomu aadama di yem jëf mooy waral doomu aadama di rëylu mooy waral doomu aadama di mañet waaye Seydina Muhammad loolu lépp dina nañ ko ca moom Jibril bi mu xaree dënn ba génne xol ba raxas ko Seydina Muhammad Jibril jox ko satara gi naka jàppal mu jàpp mu ne ko julli ñaari rakka moo tax ñu bëgg képp kuy tukki na nga julli ñaari rakka da lay wattu rakka bu njëkk ni Fatiha qul ya ayyuhal kaafiruun rakkaam ñaareel ba mu jàng ci Fatiha ak qul huwallahu ahad Jibril na ko yéegal mu yéeg moom Seydina Muhammad Jibril la ngay naaw alburax ngay naaw Seydina Muhammad nga ca kaw alburax ak taaram fekk mboolem waa asamaan a ngi sàppi di ko xaar moom Seydina Muhammad asamaan su njëkk ngi sàppi di ko xaar asamaanu ñaareel asamaanu ñetteel asamaanu ñeenteel asamaanu juróomeel asamaanu juróom-benneel fii ci suuf itim waa baytil maqdis ñu ngay sàppi di ko xaar mooy mboolem kuy anbiyaaw ak mursaluuna yi yàlla delloo la leen seen ruuxu ñu nekk baytil maqdis ngir xaar Seydina Muhammad Jibril la ngay naaw Seydina Muhammad a nga ci kaw alburax Seydina Muhammad dem tuuti Jibril ne ko wàcceel mu wàcci mu ne ko julliwaatal ñaari rakka mu julliwaat ñaari rakka jàngalam jàngoon Jibril ne ko yéegal mu yéeg ñu commencé dem ba ci kanam mu ne ko xam nga fii fan la mu ne ko déere mu ne ko fii mooy Yasrib mooy Tayba mooy Medina Taybatun taabat arduha wa samaa'u id atadha min rabbina naamaaw mu ne ko fii mooy Tayba mooy Medina bés dana ñëw nga gàddaay fii lañ lay denc ba génne àdduna mu julli fa ñaari rakka ñu joxaat tuuti Jibril ngay naaw alburax ngay naaw Seydina Muhammad nga ca kaw ak taar ba la ilaha illallah ñu doxaat tuuti mu ne ko wàccal julli mu wàccaat julli mu ne ko xam nga fii fan la mu ne ko déedéet mu ne ko fii mooy Tuuru Siina wa tuuri wa kitaabi mastuur fii raqil mansuur mu ne ko fii mooy Tuuru Siina wàccal julli mu wàcc julli ñaari rakka mu ne ko yéegaatal mu yéegaat asamaan lépp lu fa nekk nga sàppe ngir xaar Seydina Muhammad Seydina Muhammad doxal tuuti Jibril ne ko wàccal julli mu wàccal julli ñaari rakka
Jibril ne ko xam nga fii fan la mu ne ko déedéet mu ne ko fii mooy baytul lahmi fi yonent Yàlla Iisaa juddoo mu nekk bu juróomi barab yi mu jullee mooy tegtale juróomi julli Seydina Muhammad jéggi na barab yooyu di dem ba jege baytul maqdis bi mu jegee baytul maqdis yàlla yebal benn malaaka moo xam ne ndëggu ya ma ngay laal juróom-ñaareelu suuf mbagg ya ma ngay laal juróom-ñaareelu asamaan Seydina Muhammad ne malaaka ma taar gi mu taaru kenn ci ñun bu ko gisoon da ngay tàggale ko saxal ngi rafetaayu malaaka ma ñëw taseeg Seydina Muhammad ci buntu bi di ko nuyu ne ko assalaamu alayka ya awwalu assalaamu alayka ya axiru assalaamu alayka ya ashiru assalaamu alayka ya shafiu assalaamu alayka ya mushaffaw malaaka ma jël Seydina Muhammad ubbi baytul maqdis dugal ko fa fekk mboolem la Adama la ko dalee ci maam Adama ba ci yonent Yàlla Iisaa ngi sàpp ngir xaar Seydina Muhammad bi mu duggee biir baytul maqdis ñu dajeeg moom di ko nuyu naan ko assalaamu alayka ya awwalu assalaamu alayka ya axiru assalaamu alayka ya ashiru assalaamu alayka ya shafiu assalaamu alayka ya mushaffaw mu laaj Jibril ne ko maa tahiyyatuhum iyaaya ana lan lañ may nuyoo nii Jibril ne ko yow yaay ku njëkk waaye yaay ku mujj maam Khalifa waxoon na leen fa huwa al-muqaddamu haqqan fil xalqi duuna al-jidaali wa in ta'aqqara ba'than fabham li jami'i al-xilaali ataa bihi Allahu lamma tammat buhuuru ad-dalaali ودجت الأرض منه وبلسلت للثوالي فنار صبح هداه ولاح بدر الكمال فواحد الله حقا من كان في شرق قالي فأصبح الحق يعلو والشرك تحت النحال والله أنزل نورا عليه طاف ظلالي أين يسوي yàlla ñu ko yàlla fayal kenn du moom moom xalifa yëpp amiin waay ak yow ak képp ko wax amiin amiin ak yow ak képp ko wax amiin Seydina Muhammad bi mu demee fekk na mboolem kuy anbiyaaw ak mursaloon yi sàppe anbiyaa uyu na yi ñoom ñoo nekk ñeenti sàppe mursaloon yi ñoom ñoo nekk ñetti sàppe mu nekk juróom-ñaari sàppe Seydina Muhammad julli leen bi mu leen jullee jiite leen bi mu paree waar leen Seydina Muhammad ay nettali ne bi ma leen jiitee ba pare bi ma génnee Jibril moo ma jël fekk am na malaaka moo xam ne mi ngi nekk ci benn doj bu nekk fekk baytul maqdis malaaka ma ndëggu la ma ngay laal juróom-ñaareelu suuf mbagg ya ma ngay laal asamaan Jibril moo ma yëkkatee teg ma ci kaw malaaka ma bu ma Jibril yëkkatee teg ma ci kaw malaaka ma dafa yëngu rek ñu àgg si asamaan su njëkk Jibril la ngay fëgg Jibril di fëgg ñu ne ko koo kan la mu ne man a Jibril ñu ne ko koo ànd ak mu ne Muhammadun Rasulullah ñu ne ko ndax yónnee nañ ko mu ne waaw ñu ne ko bismillah maam Khalifa ne toppoon naa ko teewoon naa këyit ga parce que waxoon naa leen salma li salma bina fil hajri takwini وقد كلفت به من قبل تكويني ما خليفنا تبوناكو نيوكو بندل من وإسستف تهلمين سماء ما هو رح هبت به الأمناء وإسستف الأمين نور سماء naa ko fëgg ñu ne ko bu fëgg mam xaxu bilu al aminu Jibril maawu ànd ak Seydina Muhammad rahabat la tatagal al umanaaw mboole malaaka yi bii ci Seydina Muhammad fekk na ci asamaan su njëkk kan mooy maam Adam bi Jibril fëggee ñu ne ko kan la mu ne man a Jibril ñu ne ko koo ànd ak mu ne Muhammad yónnee nañ ko mu ne waaw ñu ne ko bismillah ñu ubbil ko moom Seydina Muhammad mu dugg fekk fa maam Adam Seydina Muhammad ne asamaan su njëkk fekk naa fa génne ganaar
ginaar ga daa weex tar ginaar ga mbagam ndeyjoor ak mbagam càmmooñ bu mu ci tàllal nga génne penku ak arfu génn sëq goo xam ne dafa weex tal tànk ya ma ngay laal juróom-ñaareelu suuf boppam ak caaras moom sëq ga bu guddi jotee comme heure bi day dóorlante ñaari mbagg ya sab ñu ne ko waa buy sab lu muy wax mu ne buy sab day wax subhanal malikil qudusil kabiril mutaal la ilaha illa huwa alhayyul qayyum gannaaw buy sab noonu lay sabee subhanal malikil qudusil kabiril mutaal la ilaha illa huwa alhayyul qayyum noonu lay gënaat di sabe gënaat ga bu dóorlante ñaari mbagg ya sab mboolem gënaar bu nekk ci àdduna day sab kon gënaar gu dikk mu sab rek gënaar googu moo sab te gënaar googu mbagg ya yaatu na boo xam ne bu ko tàllalee mu jéggi penku ak xarfu Seydina Muhammad fekk na maam Adama asamaan su njëkk maam Khalifa ne asamaanu ñaareel xam naa ku fa fekk asamaanu ñetteel xam naa ko asamaanu ñeenteel xam naa ko asamaanu juróomeel xam naa ko asamaanu juróom-benneel xam naa ko asamaanu juróom-ñaareel xam naa ko ñu ne ko ñas bindal mu ne wa talaqaahu Aadamu summa Iisaa summa Nuuhun wa Yuusufu kenn du moom yàlla ñu ko yàlla fayal xoolal fa mu lii ma faal ma maam Khalifa ne wa talaqa dajee naag ñu ne ko ku dajeeg wa talaqa tàccandu na nga koy firee ñu ne koy xamal mooy inna talaqiya qad niltum bihi sharafan wal hifda baxna wal hifda baxna inna talaqiya qad نلتم به شرفا والعزة والفوزاد بندونا نمتك أن دائما زماني إنا تلاقي آخر نلتم به شرفا والعزة والفوزاد دائما زماني كنا بنوب ما ماما دانيال لن بقولنا وخير بفتك إيه بدمنا maam Khalifa ne wa talaqa dajeena ñu ne ko kan wa talaqa tàccindu na ñu ne ko tàccindu mu ne Adama suñu maam Adama wa talaqa tàccindu na ñu ne ko ku tàccindu mu ne Yahya wala Isa ñu ne ko waaw kan la tàccindu mu ne hu Seydina Muhammad wa talaqa tàccindu na ñu ne ko ku tàccindu mu ne Nuuhu kan la tàccindu mu ne hu Seydina Muhammad wa talaqa tàccindu na ñu ne ko kan mu ne Yusufu kan la tàccindu mu ne hu Seydina Muhammad wa talaqa tàccindu na ñu ne kan mu ne Haruna hu Seydina Muhammad wa talaqa tàccindu na ñu ne kan mu ne Musa hu Seydina Muhammad wa talaqa tàccindu na kan mu ne Ibrahima hu Seydina Muhammad maam Khalifa boole leen benn ma fool ne wa talaqaahu Adamu summa Iisaa summa Nuuhun wa Yuusufu al-asyaa wa talaqaahu Adamu summa Iisaa summa Nuuhun wa Yuusufu al-asyaa ثم موسى وإبراهيم والقليل نعم اللقاء ثم هارون ثم عيسى وإبراهيم ثم قليل نعم اللقاء ثم وقات البيت ثم هارون ثم عيسى وإبراهيم
Allah xam nga luñ miin di wax mooy Haruna luñ miin di wax mooy Ibrahima luñ miin di wax mooy Yusufa waaye maam Khalifa bindul loolu de jumba xoolaatal bayit bi maam Khalifa bindul loolu bindut Ibrahima maam Khalifa bindut Haruna maam waaw kay Ibrahimu maam Khalifa bindut Haruna déedéet maam Khalifa bindut Yusufa déedéet wa talaqaahu Adamun thumma Isa thumma Nuhun wa Yusufu al-asyaa'u thumma Harunu thumma Musa wa Ibrahimu wa huwa liqaa'u radiyallahu anhu maam Khalifa waxul Ibrahima déedéet parce que Adamu nga wax mooy faayil ja bu Adama Adamu nekkee faayil ja bu doon ne Adama ma fool la kon Adama ngay wax waaye bu doon ne bu dee faayil la Adamu ngay wax boo waxee Adamu mooy faayil ja bu góob di ma fool ja maam Khalifa jël fexeel ja taxale ko ak ma fool ja kenn du moom ñes radiyallahu anhu la ilaha illallah fi nga tëkkale nax nañ la soog a nangoo ngaa rep maam Khalifa Niass kenn du moom xar mun su jaawoon la njabootam durus abadan xaalim la xoon nekk aarif duñ ko jëm naa nii seet naa ba seet ku fi set yow yaay ku tax mu setal yow yaay ki jëf ba matal iskay bi diwaan yi maam Khalifa radiyallahu anhu kenn du moom la ilaha illallah te nga bàkk sa mbër bañ sa boole waa Faas kenn tëkkaliwul ko moom sëriñ la du maste a ñaanul saxurul kenn Cheikhu Tidiane Seydi Ahmad Tidiane Chérif da ko jox maam Khalifa ne dem leen waajaa ngi nii te doon wax nan wa ay xanal kullu anni imaamuhum fil ilahi ñu ne ko waaw yow dooran feeñal sa bopp la ngay woote maam Khalifa ne walaysa da'wa walakin shukran li manni ilahi maam Khalifa walaysa da'wa xam nga si daaw ba walaysa da'wa bu ko firi nekkul woote déedéet mu firi leen ko firi mu bees loo koy firee walaysa da'wa mooy tëlu ma woote noonu nga koy firee de bu la ko walaysa nekkul da'wa déedéet maam Khalifa ne walaysa da'wa tëlu ma woote talu ma woote ñu ne ko lan la jërëjëf yaay booy yàlla ngay maam bi barakati Seydina Muhammad yàlla may la kaalaak Makka bi jaay Seydina Muhammad ak képp ku wax amiin maam Khalifa ne walaysa da'wa de talu ma woote walakin shukran li manni ilahi man li googu nekkoon Seydina Muhammad yàlla ne laqad manna Allahu ala al-mu'minin iz ba'atha fihim rasulan mu dem jox ko Seydi Ahmad Tidiane maam Khalifa ñëwaat ne fallahu manna biha fadlan wa takrumatan fi aaxiri dahri asmaan al-jahalati maam Khalifa man googu la amee moo tax mu ne walaysa da'wa walakin shukran li manni ilahi maam Khalifa ne Seydina Muhammad da ngay dem asamaanu juróomeel moom Seydina Muhammad man fa fekk Harunu asamaanu juróom-benneel man fa fekk Moussa asamaanu juróom-ñaar man fa fekk yonent Yàlla Ibrahim taabi xat na man fa fekk Ibrahim bi fekkee ma mu ne ko kii mooy sama Ibrahim mu ne ko lii lan la mu ne ko lii bee jaaw la mooy ki njëkk a gis bee jaaw maa Ibrahim bi mu ko gisee laaj ko yàlla yàlla ne ko lii wegeel la mu ne yàlla nga ma doole wegeel moom maa Ibrahim maam Ibrahima bi ko Seydina Muhammad gisee ci asamaanu juróom-ñaareel maam Ibrahima mi ngay wéedu ci baytul Ma'mur fekk na maam Ibrahima foofee mu nekk xale yi nga xam ne dañoo faatu te baalixaguñ mooy mataguñ mu kallaf mooy maseeraguñ maam Ibrahima moo leen di ameale ci juróom-ñaareelu asamaan di leen jàngalaale kon képp ku am xale mu faatu bu ko jooy man ca maam Ibrahima mu koy jàngalaale Seydina Muhammad bi mu jéggee maam Ibrahim dem ñetti dem ko ñu tuddee Sidratal Muntaha yàlla ne wan nañu ni idaa hawa ma dalla saahibukum wa ma xawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى سيدنا محمد غيدم يناركو جيغسيل ثم دنا فتدلى ما غيدم ديغلو ناركو جيغسيل ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى بمدما بغسي الله فأوحى إلى ربه ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى سيدنا محمد بم يغي سيدنا المنتهى فكنا قوبي ديميا سيدنا المنتهى غينا غنا بو ديم لا فكنا قوبيا بن قوب واتون سي ادول داكاي مور موتاخ يالا كين دو موم والله الله ربي لا اريد سواه هل في الوجود حقيقه الا هو بن قوب واتون سي ادونا داي مور ادونا لب سيدنا المنتهى سيدنا محمد فوف جبريل دم يم سيدنا محمد di dem déglu naa ko jege sil mu dem ba gis yàlla jox ko juróomi julli moo waral jumaa ji ñu taxawal juróomi julli yooyu moo waral lii ñu taxawal te mooy jumaa ji mu nekk lu am solo bëggoon nañoo xuus di julli waaye nag temps bi dem na dañ koy leb ba beneen bëggoon nañoo dugg ci sama waa ji ndaama gi sut njoori borom gañ ak nañ maam Khalifa lim bind nee na gàññi mais nag nee na ŋaññi nee na gàññi nee na naññi maam Khalifa su doota taxoon jëbay melax maam Khalifa jàng alxuraan a taxoon lex bay lerax kooku mooy ki jamono jooy danga jaxalil saaku ne xalafa zamanu la yooku yenn zawil huda ñu ne ko kan la mu ne cheytan bañ na ko ba nekk daw ne sayxam xamuñ ko ñu ne ko këri sëñ bu mel na mu ne kan xalifa te xanaa ku mel ni maam Khalifa ñu naan tagg Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu naan fa zaaka al-qutbu wal-maktub wa zaaka al-marshaqu al-makhtub wa zaaka al-qaatimu al-mahluq ajibuna bi fathillah xanaa xamu leen kooku ki doon tagg Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu naan qawsul bariyati ki naan waliyallah safiyallah ajibuna bi awnillah ki doon wax naan kaay leen yaa biidu يا صوت يا عرب ويا عجم فاتوا إلي لأخذ الورد والديني كيرون وسيدنا محمد نام بنيلم كلم جنا صبوا سيدنا محمد سيدنا متجاني مالا دينا لين عندهم كمل نونو جامونا دم سيدنا فلي كسون كمل سيدنا متجاني ولا كمل الإمام خليفة ياس ñu ko jamono kafara muy waaw dina kafara parce que ku mel ne maam Khalifa amul yàlla yàlla fay الإمام خليفة